auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmaani irrahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bañ leen nuyoo di leen sant ak gërëm di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di wax ne vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def képp koo xam ne gis nga ne njariñ la nga partager ko yaatal ko ngir ñëpp mën cee jariñu mais di wax it képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi abonné goo nga abonné activer cloche de notification bi ngir mën di jot vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir chaîne bi. comme niñ ko baaxoo defee nag suñu vidéo tey bi ñi ngi ci bëgg a xamle kenn ci góor yàlla yi waaye kenn it ci suñu magi réew comme niñ ko baaxoo defee tey mooy suñu ñaareelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal te tuddee ko Kii Kan La. Kii Kan La di émission boo xam ne incha allahu rabbi dañ koy faral di def ngir di ci xamle ay mag maanaam di ci xamle góor yàlla yi nga xam ne nekkoon nañ fi daan liggéey lu am solo ci lislaam waaye tamit rawatina fii ci sunu réew mi di Sénégal. Kii Kan La nag incha allahu rabbi du bàyyi fenn waaye du bàyyi kenn képp koo xam ne xam ko dana jariñ réew mi xam ko danañu jariñ incha allahu rabbi danañu def ay gëstu ci moom ba xamle ci li nga xam ne incha allahu rabbi mooy la ca jàppandi ci kàttanu yàlla sunu borom subhanahu wa taala dinañ ci def sunu kem kàttan. comme ni ma ko waxee woon nag tey mooy suñu ñaareelu jotaay bi ñu bëgg cee waxtaane kenn ci góor yàlla yi waaye kenn ci suñu magi réew kenn ci magi yoonu murit te mooy maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru moo koy faral di wax maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daarul Muxti moom maam Thierno nag di kenn ci góor yàlla yi nga xam ne kenn du leen présenté ci réew mi waaye kenn du leen laajte ci réew mi ndax ku ñëpp xam la waaye ku ñëpp ràññee la ci njàmbaar ak fit waaye tamit ak jaamu yàlla gi nga xam ne nekkee woon na ko ci biir réew mi waaye tamit daan jàppale aw askanam daan leen dimbali ci lu baree bari moom maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daarul Muxti moomu nag tey moom lañ bëgg a waxtaane ci sunu vidéo tey bi incha allahu rabbi. comme niñ koy defee nag jamono bu nekk góor yàlla yi ak koo mën di xamle faaw nga xamle ko ci yi ñuy bëgg a tudd muy fan la gënee jamono ak it yan jamono la waaye tamit ñen ñooy ay waajuram waaye tamit fan la jàngee ak tamit yan relation la am ak ñi nga xamante ne si ñoom la jamonoonteel waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel lan lañ wax ci moom ak it ñi nga xam ne ñëw nañ ginnaawam it lan lañu wax ci moom yu mel ni ay point la yoo xam ne koo bëgg a xamle faaw nga tudd ko ci ngir dafa bokk ci li nga xam ne mënul ñàkk kon incha allahu rabbi ci point yi lañ koy tënk ngir bañ a guddal ndaxte ne góor yàlla yi kenn mënta waxtaane seeni mbir ci benn jotaay ndax it seen dund gépp njariñ la. maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daarul Muxti nag mi ngi gane jamono ci dëkk bu sell boobu ñuy wax Poroxaan di dëkk boo xam ne dëkk bu am histoire la ci yoonu murit dëkk bu ñëpp ràññee la dëkk bu ñëpp xam la di dëkk bi nga xam ne soxna jaariyatullahi Mariama Bousso foofu la nekkoon ci ak dundam waaye it ba génn àddina foofu lañu ko denc muy Poroxaan nag foofu la maam Thierno ganee jamono wax nañ ne loolu mu ngi dëppoon ci atum 1865 waaye it ak wuute am na ci am na ñuy wax ne 1862 am ñuy wax 1863 am ñuy wax 1865 am ñuy wax 1866 waaye bu ñu delloo ci ñi nga xam ne dañuy gëstu dundug maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru dañuy fekk ne ñoom 1865 maanaam le 30 novembre 1865 mooy date bi nga xam ne ñoom moom lañ gën a dëgëral ci date boobu lañ gën a sukkandiku ci ne maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru ci la gane jamono loolu nag li ko waral am na ay cislaay maanaam am na fi ñu ko teg bokk na ci yooyu mooy ne dañuy wax ne Serigne Moussa Ka dafay junj ci ay wayam di wax ne maam Thierno Ibrahima Faty mi ngi gane jamono ci jamono boobu nga xam ne xeex boobu amoon na ci diggante Maba Jaxu Ba ak it gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkoon ñu koy woowe la bataille Paoskoto wax nañ ne ci jamono yooyu ci la gane jamono loolu benn argument la te maanaam xeex boobu mi ngi amoon ci le 30 novembre 1865 loolu benn argument la beneen argument bi mooy dañuy wax ne 1862 ba 1864 fekkul soxna Faty Issa nekk Poroxaan kon bu fekkee maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru Poroxaan la gënee jamono mënul nekk ci yooyu noonu mënul nekk 1862 ba 1864 kon 1865 jëm kaw la mën a doon
comme xeex bi mi ngi amoon ci 1865 kon su boobaa 1865 boobu noonu mooy gën a dëgër loolu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy argumenté ñi nga xam ne dañuy wax ne maam Cerno Ibrahima Faty mi ngi génn jamono 1865 loolu nag bari na lu muy am ci taarix muy ñi wax lii ñi la wax leneen. maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti maam Cerno Ibrahima Faty ndamal daaru wax nañ ne am njàngam mi ngi ko tàmbali ci loxoy waajuram gu tedd wa di maam Mor Anta Sali maam Mor Anta Sali wax nañ ne moo ko dalal jàng am nañu wax ne it Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko dalal jàng wala moo ko jàngal loolu it bari na luñ koy wax loolu waaye wax nañ ne maam Mor Anta Sali it bi mu ko dalalee wax nañ ne ci ginnaaw bi yóbbu na ko ci ku ñuy wax Serigne Ñang Serigne Ñang moom wax nañ ne def na fa lu mat benn at après ci ginnaaw bi la fa jóge dikkaat ci maam Mor Anta Sali mu jébbal ko magam ju baax jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom Cheikh Ahmadou Bamba moomu nag nga xam ne mag la ci maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daaru wax nañ ne moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraanul karim waaye it mu dalal ko njàngum xam-xam ba mu géeju loolu maanaam moo ko dalal njàngum xam-xam jàngal ko it ba mu doon géej maanaam jàngal ko ba mu géeju wax nañ ne it moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yabal na ko ci ku ñuy wax Xaadi ma jaxate kala ngir mu jàng fa lenn ci ay téere waaye tamit wax nañ ne am na góor gu ñuy wax Serigne Birama Jaxate Serigne Birama Jaxate moom maam Cerno Ibrahima Faty wax nañ ne demoon na fa jàngi ci ndigalal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Serigne Birama Jaxate moom maam Cerno Ibrahima Faty bi mu koy tudd ci biir ay wayam mi ngi tudd turu Ibrahim la jëfandikoo ci biir wayam yi moom Serigne Birama Jaxate moomu nag ginnaaw bi nga xamee ne maam Cerno Ibrahima Faty bind na ay way jëmale ko ci moom Serigne Birama Jaxate moom it dafa bind ay way delloo ko maam Cerno Ibrahima Faty ndamal daaru ba tax na ci biir waayam yooyu moom Serigne Birama Jaxate ci lay wax ne wallahi law kuntu zalatmi xududakum ila mamati ma neltu bi maqsuudi loolu Serigne Birama Jaxate moo ko wax ci maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti waaye comme niñ ko xamee te muy lu wér ci histoire ne maam Cerno Ibrahima Faty Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xamal lépp lu mu xam ndaxte wax nañ ne bu ko daan tëralal ab téere da koy tëralal bunt bu njëkk ba wala bunt yu njëkk ya la ca des mu sol ko maanaam ne ko mbokk baaxee na ko mbokkam loolu wax nañ ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul àgg na fa ak maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti li waral nag ñu ne maam Cerno Ibrahima Faty Serigne bi moo ko jàngal lépp lu mu xam te mu doon it cëslaay lu kenn munta weddi maanaam mu doon loo xam ne am na cëslaay lu dëgër li ko waral mooy li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko seede ci moom mu ne mësul tàggoog maam Cerno Ibrahima Faty ci ak ndawam ba ci magam te it musta wuuteeg moom ci dara kon loolu tegtale ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko jàngal moom maam Cerno Ibrahima Faty ndamal daarul Muxti looloo tax waykat ba di wax ne Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bamba ko yar yor ko ci waxtu sixari te mus la tàggoog moom li waxtil kibari kon loolu dafay tegtale ne moom maam Cerno Ibrahima Faty Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko yar moo ko jàngal moo tax mu cay teg ne mësul a juyoog ndigalal Cheikh Bamba mësul fanaan fudul fa suuf fa der ba buy dem mu yor satala baag de ramba ak téere baag daaja di saf la ramba loolu dafay tegtale ne moom maam Cerno Ibrahima Faty mësul tàggoo ak Serigne Touba ci waxtu ndawam waaye ba ci waxtu magam loolu it Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko seede mu doy sëkk ab delluwaay mooy ne lam yufaariquhu laa fi sigarihi wala fi kibarihi walan yuxaalifahu loolu maanaam wax jooju noonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax ci maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti wax nañ ne Serigne Abdul Ahad Mbàkke dajale na ko ci majmuwa yi benn ci majmuwa yi loolu nag li koy firndeel li koy tegtale mooy ne fit wi nga xam ne nekk na ci maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti dafay tegtale ne ku taxaw woon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la ba tax na ragalul dara waaye tamit xam-xam bu sell bi nga xam ne nekkoon na ci moom dafay tegtale ne fi mu ko jëlee it xam-xam bu sell moo fa nekk loolu tegtal la ci ne maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daarul Muxti mi ngi yaroo ci keppaaru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci ndawam ba ci ak magam maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal daaru ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nag
seen relation mel na ne lu yàgg la waaye tamit lu yéeme la ndax maam Cerno ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñoo bokk benn waajuru góor muy Maam Mor Anta Sali seen ñaari waajuru jigéen muy soxna Jaariyatullahi Mariama Buso ak soxna Faati Isa Diop ñoom ñaar wax nañ ne seen càlla la mi ngi daje ba ci Maam Maharam Mbàkke ñoo bokk Maam Maharam kon ñoom ñaar ñoo bokk Maam Maharam ñaari yoon kon mel na ne mënoo wax ne seen diggante fii la tàmbalee ndaxte wax nañ ne maam Cerno Ibrahima Faati ak ñëwam jamono maanaam ñaanuk Serigne Touba gu nangu la li koy firndeel nag mooy bi mu ganee jamono moom maam Cerno Ibrahima Faati wax nañ ne Maam Mor Anta Sali dafa woo Cheikhul Xaddim wax ko ne ko sag ñaan nangu nga doon ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sunu borom nangul na la ko ba tax na Maam Mor Anta Sali jëloon maam Cerno féetale ko ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon loolu dafay tegtale ne seen relation munoo wax ne fii la tàmbalee. relation boobu nga xamee ne nag doxoon na seen diggante waraloon na ginnaaw bi nga xamee ne maam Cerno Ibrahima Faati jóge na ci Serigne Xaadima Jaxate Kala wala Xaadima Jaxate Kala ginnaaw bi moom moo yoroon daara ji nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sampoon na ko fële ca Mbàkke Kajoor moom maam Cerno Ibrahima Faati moo fa nekkoon daan jàngale waaye tamit fépp fu sëriñ bi mas a nekk ci biir réew mi ànd na fa ak maam Cerno Ibrahima Faati wala maam Cerno Ibrahima Faati fekk ko fa wala boog fi ëpp ci biir réew mi sëriñ bi ànd na fa ak maam Cerno wala gannaaw ba maam Cerno fekk na ko fa loolu dafay tegtale saxoo ak dëkkoo gi nga xamee ne dëkkoo woon na ko ak maam Cerno moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi dem Ndar ngir jëli ji werdul xaadir ci góor gu mag googu ñuy wax sëriñ As Kamara wax nañ ne maam Cerno Ibrahima Faati la àndaloon bi mu àggee toog nañ fa ab diir góor gi nga xam ne moo waroon a jox sëriñ bi werdu wi fekkoon mu nekk ci xalwa ginnaaw bi sëriñ bi def fa ab diir ba nara jàll wéyal aw yoonam góor ga ca la ubbee ngir jox sëriñ bi werdu wi nga xam ne moo taxoon sëriñ bi ñëw fa boole woon na ci it yeneeni mbir bay seede ci sëriñ bi di ko wax ne ko moom mooy ki nga xam ne moo war a rambu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak toogam fii maanaam mooy jëriñ réew mi waaye mooy jëriñ jullit ñi bi bëgg a nettali nag bokk na ci liy tegtale ne maam Cerno Ibrahima Faati ku taqoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la waaye ku nekkoon ak Serigne bi la bi dara amagul maanaam bi dara xewagul bi nga xamee ne yoon wi booba metti na loolu ndax wax nañ ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul am na benn naar bu ko mas a lebal ñaari téere yooyu mi ngi ko lebale woon ci njëgu ñetti dërëm yooyu bi ko Serigne bi waree fay wax nañ ne wër nañ Bawol Kajoor ak Njàmbur mënuñoo am ñetti dërëm yooyu te boobu maam Cerno Ibrahima Faati àndoon na ci wër bi moom maam Cerno Ibrahima Faati moomu nag bi ñu ñëwee wax nañ ne ñetti dërëm yooyu ñu doon wër sax jotuñu koo am ba nit ñi commencé di leen ree naan leen ñoom wër nañ Kajoor wër nañ Bawol wër nañu Njàmbur te mënuñoo dajale ñetti dërëm ba maam Cerno Ibrahima Faati waxam juree jooju di wax ne ñu ngi ñuy reetaan naan ñetti dërëm yi mënuñu koo fay waaye dina ko yalwaan loolu nag dafay tegtale bëgg gi nga xam ne maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal Daarul Muxti bëgg na ko magam ju baax jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bëgg googu it Cheikh Ahmadou Bamba dak ko seedeel ba tax mu koy wax ne ayuhal madbuuxu bi xubbina yow mi nga xam ne dañ laa rendi ci bëgg ñu maanaam bëgg ñu bu fekkonte ne si paaka la paaka boobu dañ la ci rendi loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko seede ci maam Cerno Ibrahima Faati rakkam ju baax jooja ba tey wax nañ ne moom maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal Daarul Muxti bi sëriñ bi nekkee Daaru Salaam moom maam Cerno Ibrahima Faati ak ñenn ci njaboot gi bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ci dëkkam bu sell boobu di Daaru Salaam wax nañ ne bis génn na di wër dëkkam bu sell bi di Touba bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Xaadimu Rasul fi la gënee jamono bi mu wër dëkkam bu sell bi ginnaaw bi wax nañ ne ci wër gi nekk na ci àll bi lu mat weer ba ci ginnaaw bi la Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëriñ Mudu Moustapha gane jamono maam Cerno yabal ndaw ngir mu dugg ci àll bi wër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ngir mën koo wax ne ko kat gan wuutu na ko ci ginnaaw bi loolu dafay tegtale ne maam Cerno Ibrahima Faati mësul tàqalikook sëriñ bi waaye tamit mësula juuyoog Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax nañ ne ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sanc na dëkkam bu say Tuubaa ci la leeram googu di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke gane jamono ginnaaw bi nga xamee ne sanc bi am na ñetti at
loolu lu wax nañ ko. wax nañ ne it ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Amine gën na jamono moom Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wàccee nañu bare ci mag ñi waaye tamit ci jamono boobu noonu ci la waxoon maam Thierno Ibrahima Faty ngir mu samp kër. nañ ne ci loolu ca la maam Thierno Ibrahima Faty di waxee ne fetal jihaad rek ma doy su doon doy dam naa ko loo yëngal sox ba jihaad la te foo taxaw may sàkku wër la aar la. loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul tontu ko dafay tegtale ne mësula tàqalikook moom ba tey maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ci wàccaayu tukki bi daf koo digal mu sañc Mbàkke Baari Jolof googu bi fi sëriñ bi nekk na fa ak maam Thierno ak lenn it ci njaboot gi wala bokk ak njaboot gi. bi nga xamee ne nag sëriñ bi jot na ndigal ci war a amal tukkeem boobu wax nañ ne maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti ci la tàggatoog sëriñ bi foofu ci Mbàkke Baari Jolof. Mbàkke Baari googu nag fa la maam Thierno des ak njaboot gi ba sëriñ bi dem ci tukki bi maam Thierno Ibrahima Faty la jël dénk ko njaboot gi ak yoon wi. njaboot gi wax nañ ne dafa leen a séddali woon am na ci ñoo xam ne dafa leen a dénkoon ñeneen ci mag ñi waaye ñenn ñi mu bàyyi leen ak maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti waaye jëlaat yoon wi yépp it teg ko ci loxol rakkam ju baax jooju di maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti mu yor ko yorin bu rafet boobu nga xam ne dara sikku ci waaye amul benn taas ba ni sëriñ bi dellusee dafa yokk waaye wàññiwul. waaye li njëkk sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di dem ci tukki bi maam Thierno Ibrahima Faty moom la yabaloon Ndar. wax nañ ne bi muy dem Ndar moom maam Thierno Ibrahima Faty ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Serigne Demba Kebe moom moo àndoon ak maam Thierno Ibrahima Faty ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye lettre bi nag mi ngi nekkoon ci loxol maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti waaye maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti it doon ku mat ndaw ku mat yónneen waaye bi mu àggee wane na fa ak mat sëkk full fit ak njàmbaar ba ni muy dellu see ci yoon wi wane na fa ak xarañte waaye ak yeewu waaye tamit xam-xam bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jàngaloon nag ko ndaxte bi mu wàññi ko ñi mu àndaloon dañ doon def ay pexe ngir maam Thierno bañ a agsi ci sëriñ bi waaye maam Thierno it fidwa ak njàmbaar ga waaye xam-xam ba gëm sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daal di dogu ci agsi ci sëriñ bi ci waxtu wi nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. wax nañ ne ci yoon wi ñooñu dañ ko bëggoon a réeral mu tegtaloo ci biddi wi ngir xam-xam la boo xam ne jàngoon na ko ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul loolu di wane ak xarañteefam waaye tamit ak ñawam ndax alxuraanul karim moo ñu njëkk a jàngal ne mën nañoo tegtaloo ci biddi wi loolu it dafay tegtale ne maam Thierno Ibrahima Faty ni ko sëriñ bi jàngalee mooy ne jamono bu nekk rek muy dellu ci alxuraanul karim ak sunna loolu nag yàgg naa feeñ ci dundu maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti ku daan dund alxuraan ak sunna la kon alxuraan ak sunna la ku daan dellu it ci alxuraan ak sunna la waaye fonk googu mu ko fonkoon taxoon na daawul julli mukk lu dul dafa jàpp ba tax na wax nañ ne am na waxtu yoo xam ne bi mu ko jullee ngir ñàkkum ndox waaye tiimal ko ginnaaw bi nga xamee ne am na ndox dafa jàpp daat koy baamu nga xamee ne nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yaree nag ko waaye tamit def na ko ci moom ci ak sell waaye tamit ci ak sàmm ci fonk diine taxoon na mu doy ko sëkk ci lépp waaye ci njaboot gi ndaxte wax nañ ne njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñu ci baree bari wala ñi ci ëpp maam Thierno Ibrahima Faty jàngal na leen wala moo leen jàngal ñenn ñi ba ñu wattu alxuraan ñenn ñi ba ñu géeju lool ci xam-xam looloo tax bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nekkee ci tukki bi mu nekk ak njaboot gi waaye tamit daan dund lu metti ndax wax nañ ne daana fanaan ci ay sàq daana fanaan it ci bitti ngir lan tumuranke waaye tamit wax nañ ne ceddo yi daanañ ñëw di taal seeni kër buñ tëddee ba guddi ñu dikk di taal néegi ngir rek bëgg ñu tumuranke loolu lépp maam Thierno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti dund na ko ci ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ci biir tukkeem boobu bàyyi ko ak njaboot gi bàyyi ko it ak yoon wi loolu lépp it ñi ko doon def lañ ca jublu mooy xoqatal ko ngir mu dellu ginnaaw ci li mu nekkoon waaye dafay dëppoog la waykat ba di wax ne dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu raf bëtam wéetaay di wàññi ak ngëmam maam Thierno jenn jëmm la dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu raf bëtam wéetaay du wàññi ak ngëmam maam Thierno jenn jëmm la lii dafay tegtale fit wi nga xam ne nekkoon na ci moom
bëgg gi nga xam ne maam Cerno Ibrahima Faty bëggoon na ko Serigne Touba ak njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kenn mënu ko takk ba tax na bi Serigne bi nekkee ci biir tukki bi ba feebar boobu amoon fi ba daloon ñu bari ci njabootuk Serigne bi maam Cerno dafa ñaan ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala feebar bi bu fi daree jëlee njabootuk Serigne bi yépp ba nga xamee ne bu Serigne bi agsee mu naan ko diw fii la tëdd yàlla na feebar bi yóbbu ko moom yóbbu it waaye juróom wa waaye tamit yóbbu taawam bi nga xam ne moom rekk la amoon booba ci njaboot loolu dafay firnde bëgg gi nga xam ne maam Cerno bëgg na ko Serigne bi waaye tamit ak njaboot gi ba tey bëgg googu nga xam ne bëggoon na ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba lu Serigne bi wax du ko yemaleeg dara dafay feeñ ci histoire bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad moo ko nettali muy wax ne maam Cerno Ibrahima Faty mas naa toog ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ñuy waxtaan waaye Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul booba fekk na am na naar bu fa toog Serigne bi jox ko fukki junni ngurdu daal di koy digal ne ko déwén ci heure bi boo dikkee dinaa la jox lu ne toll wax nañ ne bi déwén sa jotee ba ca jamono boobu noonu fekkul Serigne bi ci jamono ci zahir waaye maam Cerno Ibrahima Faty mi ngi foon naar bi wax nañ ne dem na ci Daarul Muxti fekk fa maam Cerno Ibrahima maam Cerno daal di koy dalal daal di koy jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la yelloon daal di yëkkati lu toll ne la nga xam ne moom la ko Serigne bi joxoon ca at ma weesu jox ko naar bi wax nañ ne bi naar bi tàggatoo ba dellu ca déwén sa mu ñëwaat bi mu ñëwaatee fekk fa maam Cerno Ibrahima Faty waaye dayo bi nga xam ne maam Cerno jox na ko bokkul ak ba mu ko joxoon bu njëkk ndax bu njëkk ba mu dikkee daf ko jox dayo bu kawe loolu waaye ci yoon bi daf ko yemale ak ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kër gi naar bi bi mu seetloo loolu daat koy wax maam Cerno ne ko lu waral loolu ndax maa fi ñëwoon daaw nga teral ma jox ma fukki junni ngurdu ren ma ñëw nga oyofal ma maam Cerno daal di koy wax ne ko sa ñëw bu njëkk booba kat dama doon jëfe ndigal loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ma ko joxoon ndaxte ba muy waxtaan ak man nga fekkee ko mu wax la ne bu déwénee boo dikkee ci jamono bii dinaa la jox lu ne toll te Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mësul waxtaan ak man keneen fekke ko laa xam ne kon loolu mu lay wax man la ko digal loolu moo waraloon ma defee woon daaw noonu ak yow ci la ko xamalee ne loola ndigal lu ma doon jëfe la te lii sarax la bu ma lay jox te saraxit la nga man loolu di tegtale fulla ji nga xamee ne maam Cerno Ibrahima Faty amoon na ko waaye bëgg yi nga xam ne bëggoon na ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba tax na yemalewu ko woon ak dara maam Cerno Ibrahima Faty nag sanc na dëkk yu bare waaye tamit sancal na Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dëkk yu bare dëkkam bu sell bi di Daarul Muxti wax nañ ne bi mu koy sanc mi ngi ko sanc ci ndigal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul fekk Serigne bi mi ngi ci biir tukki bi Serigne Touba it moo ko jox ndigal ngir mu tuddee ko Daarul Muxti ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bàyyi ko na Gabon le 20 septembre 1902 agsi ci réew mi le 11 novembre 1902 muy dëppook bisub talaata le 9 Chaban 1320 ci atum gàddaay gi boo xoolee 1902 bi mi ngi dëppook atum tubaab bi 1320 bi mi ngi dëppook atum gàddaay gi waaye it mi ngi gisee ak rakkam ju baax ja maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti mi ngi gisee ak magam ju baax ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bisub dimanche waaye le 17 novembre 1902 ci dëkk boobu di Ndar muy dëppook 15 Chaban 1320 ci atum gàddaay gi daje bi nga xam ne nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dajee na ko ak rakkam ju baax jooju noonu mooy dëppook màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggaluk Daarul Muxti waaye ci ndigal Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha joxoon na leen ndigal ngir ñuy màggaluk daaru waaye boobu màggalit bokkuloon ak màggal gi nga xam ne moom lañu jàpp ci 15 Chaban muy fukki fan ak juróom ci weeru Chaban loolu ndigal li mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bàyyi ko na fi ci zahir moom maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti mooy ki nga xam ne moo njëkk a julli aljuma ci jumaa ju mag jooju nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi woon na ko fi tamu nekkoon njaareem maam Cerno Ibrahima Faty nag ni mu farataale woon jaamu yàlla ba tax na daaw ko boole ak lenn noonu it la farataale woon liggéey daan ci farlu lool daan ci defit lu mucc ayib ba tax na mu daan joxe addee ju bare bari waaye ginnaaw bi it bi nga xamee ne am na crise bu fi amoon
ba gouverneur ñëw ci moom di sàkku ndimbal ngir mu dimbale ko waaye tamit mën a dimbale ñi nga xam ne ñi ngi ci prison yi caabi féete leen ginnaaw ngir xiif bi nga xam ne dajoon na fi waaye gënoon a metti ci ñi nga xam ne tëj nañ leen. maam Cerno Ibrahima Faty da cee defoon liggéey bu am solo maanaam dafa génnewoon dund bu baree bari séddale ko ci fépp fi nga xam ne rek mën na fa yegg ba tax na la nga xam ne moom la gouverneur doon sàkk ci moom bi mu agsee maam Cerno Ibrahima Faty da koo jox lu kawe njortam ba tax na mu sauvé woon dund ñu bare. maam Cerno Ibrahima Faty nag noonu mu meloon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul noonu la meloon ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaarub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ndax wax nañ ne mag ñu baree bari buñ daan dikk bay jébbalu ci sëriñ bi da ko daan woo daal di leen nuyoole ak maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti ba taxoon mu amoon kóllëre ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaarub sëriñ bi ba tax ñu bari it sàmm kóllëre googu ba tuddee ko njaboot gu baree bari. noonu it la meloon ak njabootuk Serigne Touba gi bëgg leen loolu fonk leen loolu waaye njaboot gi delloo ko cër bi ba mu mat sëkk ba tax na njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gi ci wàllu doom yi ñu ci baree bari bind nañ ay way jëmale ko ci maam Cerno Ibrahima Faty ngir def ci moom ay seede waaye tamit ngir fésal seenu fonk ak seenu cofeel ci moom waaye tamit naka noonu ñenn ci mag ñi ñu ci baree bari bind nañ ay way jëmale ko ci Serigne maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti. maam Cerno nag ñi bind ci moom ay way bari na torop ku ci mel ne Serigne Moussa Ka ak Serigne Mor Fallo Sey Lampu Njàmbur ñoo ñëpp bind nañ ci moom ay way waaye njabootuk Serigne bi ku ci mel ne Cheikh Mahamadul Fadal ak it Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ak ñeneen ñu dul ñoom bind nañ ay way jëmale ko ci maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti. bokk na ci lii firndeel loolu nag waxi Serigne Modou Moustapha ji nga xam ne siiw na loolu muy wax ne sunu baay Cerno moo ñu jàngal bañ ne ard moo ñu yar bañ ne nër moo ñu yee bañ ne jar. Cheikh Mouhamadul Fadal tamit bind na ay way jëmale ko ci moom bokk na ci loolu la muy wax ne ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al-mu'ti li yashkiya shakwa al-xabdi minni bil basti. waaye Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke it bind na ci ay way jëmale ko ci moom bokk na ca way yamu bind di wax ne wallahi lawlaahu la nulfa dhawi adabin walam nakun naxfadu alqur'ana fi sigari yaa am yaa cheikhu ibrahima mithluka fi jamxil fadaili laa yulqa min albashari. maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti nag taxawaay bi nga xam ne amee woon na ko mësul soppik waaye it mësu cee des gannaaw ba ni nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul làqu na ci zahir maam Cerno Ibrahima Faty dafa uuf njaboot gi waaye tamit doole leen wan ñi fi nekkoon ne leen kat taxawaay bi lañ war a am ci njabootuk sëriñ bi mooy ñi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu nekk ca gannaaw mu dénkaaneem bu am solo boobu noonu jëmoon ci njaboot gi ci wàllum taalibe yi waaye tamit ci ñi nga xam ne ak mbokk lañ ak ci ñi nga xam ne ak njaboot lañ. ci boobu la wax maam Cheikh Anta ne ko nañ jàpp sëriñ bi te doyloo ko jublu ci sëriñ Manumbe ne ko woyal ca liggéey ba nga nekkoon boo liggéeyee ba liggéey bi sotti nga ñëw ci bërëb bii koo fi fekk nga jox ko. ci la jublu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Cheikh Ibra waneelu yoon ku naan gis ba gisatul kookaa mata wanu yoon daa di ne ko ba ñu xamagul Serigne Touba yaa ko wane woon kon wóyal di wanew yoon. la jublu nag ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko du yow yaa fi njëkk am baay bu baax ñàkk ko toogal fii te nekk la sa baay nekkoon ndax boo nekkee la sa baay nekkoon boo melul la sa baay it danañ la teg fa ñu tegoon sa baay. daa di ko cay tegal ne ko yili fi dëkk nag jërul xëccoo doy nit ñi moo jara xëccoo te boo doyee nit ñi foo nekk nit ñi fekk la fa. ci la jubloo ci Cheikh Mouhamadul Fadal ak rakkam ne ko na ngeen topp seen mag ndax ñun waa kër sëñ Mbàkke Mor kat xajuñ ci benn néeg waxuma la ci benn dëkk te yéen na ngeen xam ne lu ñu mën a am lu nekk topp sunu mag moo ñu ko may. cay tegal ne ko seen mag it bu melul ne sunu mag seen mag gën sunu mag baay. ci loolu nag la maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti sax ba ni mu génnee àddina ci bisub alxamis le 24 Chaban 1362 ci atum gàddaay gi muy dëppook bisub alxamis ba tey 26 août 1943 ci atum tubaab waaye ci dëkk bu sell boobu di Daarul Muxti ci keesam gu sell googu mu daan wéetale yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di bayti foofu lañu ko denc bisub aljuma ci teewaayu kilifa yu bare bari waaye ci yoonu murit wax nañ ne Serigne Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo nekkoon xalifa bi jotu la fekkee jullee bi waaye gannaaw bi ñëw na fa ca bis ba ziyaare ak mbooleem rakka bi waaye doomam jooju di Serigne Cheikh Awa Balla
moo ko taxawu. Serigne Modou Awa Balla moomu nag mooy ki nga xam ne moo nekk xalifa maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti bi ñu njëkk a gis ginnaaw bi nga xam ne maam Cerno bàyyi ko na fi moom moo fi toogaayu maam Cerno Ibrahima Faty ndaamal Daarul Muxti ginnaaw bi Serigne Abdul Xuddus ba ñi ci topp ci di ñaanal xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk tey di Serigne Bassirou Anta Niang yàlla yàggal ko fi wéral ko ci daraja yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. kon loolu lañ leen indiloon tey di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.